bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki Sénégal damay ñëw waxtaan ak yéen ci kàddu gu ma dégg Abdou Karim Xurum Xaax wax ko muy kàddu goo xam ne nii bu ma ko nattee point yi ma ci gis damay gis ne Abdou Karim Xurum Xaax nit ku iñaan la ndax Seydina Ousmane Sonko bi mu bëgg a sikk wóor na ko ne nit ku baax la waaye dafa iñaan. deuxièmement Abdou Karim Xurum Xaax xam naa ne nitu intérêt la ndax wóor na ma ne Abdou Karim Xurum Xaax li ko metti mooy dañ koo faral ci gouvernement bi waaye bu ñu ko faloon mu ne muut. troisièmement Abdou Karim Xurum Xaax daf noo yàpp parce que lu toll ne Sénégal fal seen président de la république far premier ministre fal gouvernement toogagunu jokkanteegunu seen lenge yow nga taxaw di leen sikkuñu ñoom yow yaa sikk sa sikki nag yàgg nañ koo gis ndax dangaa woot sa bopp ne nitu dëgg nga te fekk waxuloo dëgg nitu dëgg bu gisee dëgg da koy nangu waaye yow dangaa woot ne nitu dëgg nga nan ngay weddee dëgg te ku ne xam ne ni lii Sénégalais yi teg dëgg la kon boo taxawee tey di ko wedd yow dangaa bëggoon sa intérêt personnel moom nga doon wuti amoo ko Abdou Karim yow bett nga ma dama daan wax nag ne ñun ñi nga xam ne ñoo jóge ci daara yi ñun ñi nga xam ne mosuñoo dem di rap di def rap ñun ñi nga xam ne mosuñoo bëgg musique mosuñoo bëgg football mosuñoo bëgg lu niru àdduna ma ne yàlla de daf ñoo bëgg a waar ndax am na koo xam ne nii mi ngi bëgg mel jóge ci ñooña dina waar tey ndekete yow waxoo dëgg da nga doon nëbb bukki bu solo deru sàngoo deru béy nga waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin bi nga feeñee ndax fi nga feeñee sax fi la gënee ndax yow bu fekkoon ne dangaa àndoon ci lii ñu ne Abdou Karim de nit dëgg la waaye bi nga xamee ne fekk nga lu ñëpp ne lii dëgg la nga ne loolu du dëgg yow mii yaa dëggu yaay nit jaaxaan li nu bëgg na nga def ko mooy Xurum Xaax na nga jàpp sa bopp téye sa bopp warnal say xaax te ni ko te noppi soo ko deful Sénégalais yi ñoom li bëgg boo xam naree attaqué dañ lay toroxal parce que doonu yàqal nag suñu réew mi doonu la ko may te du la ko may suba ñun nag ay Sénégalais lan yoo xam ne dëgg donganu ñor te mosuñu ci am intérêt Abdou Karim yóbboo Seydina Ousmane Sonko yóbboo Bassirou Diomaye Faye ñun Sénégal yi nga bëgg a yar te duñ la ko may da nga téye sa làmmiñ boo gisee caaxaan nga dañuy caaxaan la d'accord nañ ci waaye dëgg boo xam ne Sénégal yépp a ci àddina dëgg la yow nga taxaw bëgg ko fee weer ak weer Ousmane Sonko du yàlla da nga ko gën a xam Ousmane Sonko du yonent da nga ko gën a xam Ousmane Sonko du Sëñ Tuubaa da nga ko gën a xam est-ce que mas ngaa gis ñu ne day Ousmane Sonko yàlla la wala Ousmane Sonko Serigne Touba la wala Ousmane Sonko yonent bi la mosuloo koo gis Ousmane Sonko doomu aadama la bu yàlla may ndax li ko yàlla may na ko say waajur ndax li ko yàlla may na ma ko ndax li ko yàlla may gis nga kum ko may iñaan bu baaxul Abdou Karim Xurum Xaax su fekkee bëgg nga nit ñi gëm la nekkal ci dëgg yàgg ngaa juum nag wëlbati ko tuub ne dangaa juum sa làmmiñ bi dugal na la fu ne na nga fexe nag fu mu lay dugal nga fas yéene ba doo fi dugg boo fi dugg doo fi génn de bis boo duggee ci loxoy Sénégal yi da nga am musiba moo xam ne da nga ko rëy teel soog làmmiñ wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Bassirou Diomaye Faye 225 voix. Oh awali bëri na.